Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. li ñu soxla mooy un chef maintenance la ñu soxla bu dee offre d'emploi képp koo xam ni chef maintenance nga dinañ la soxla benn nag lañ ci soxla dinañ soxla benn conducteur en sachet dinañ ci soxla benn dinañ soxla ñaari aide conducteur 2 aides conducteurs dinañ soxla benn agent boo xam ne un mélangeur lay nekk dinañ soxla aussi kenn koo xam ne 6 manœuvres ñoo xam ne ñoom ñooy emballé ñooy def loolu dinañ soxla aussi 6 manœuvres après ñu soxla benn agent d'hygiène lii mooy pour li nekk Dakar ça va faire une dizaine une quinzaine de personnes avec des manœuvres loolu la ñuy soxla mais lii dafa laaj qualification suñu gars yi bëgg nañ jël liggéey ñu bari mais lii dafa laaj qualification su usine bi nekk Tivaouane ubbee nag on va prendre beaucoup de personnes une centaine de jeunes mais de préférence ñu nekk dans la région de Thiès parce que région de Thiès la ñu bëgg mu jóg ci kaw kon jàpp leen ni bu loolu jàllee région de Thiès fii ak quelques mois rek def leen ay ñaan usine bi dina démarrer mooy une très grande usine de reconditionnement d'huile. On va démarrer avec huile Jador, huile Grand Chef, avec Al Amin, ay bidon 20 litres, 5 litres, 1 litre ak 250 ml loolu la ñuy def Tivaouane bu ñu démarrer après dafay am beneen usine de vinaigre bu fay nekk boo xam ni aussi dañ koy démarrer Tivaouane au fur et à mesure ñuy dem di dem ba def benn complexe industriel bu mag a mag parce que on a 2-3 hectares de terre foofu loo xam ni lépp zone industrielle lañ ko bëgg a def boo xam ni ABC industrie lay nekk pour créer de l'emploi à toute la jeunesse. loolu daal xam naa ni mooy offre d'emploi yi li ci des nag suñu ko yàlla mayee suturaal ñu nag dinañ ko waxtaani waat ak yéen mais li leer ba leer mooy suma gars yi ñun ñëpp nañu génn suñu zone de confort ñu auto-employé suñu bopp. J'ai donné un exemple sànq ci jigéen yu mel ni Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra Jojo Glose ba ci Aïcha Kidis bi muy ubbi bitigam boobu Aïcha yaa ngi amoon 21 ans ou 20 ans gars yi sax ñu ngi la doon tooñ xam naa ni naan xale bu jigéen bu ndaw bu liggéey jamono yooyu mi ngi def ay publicité mi ngi liggéeyam yàlla suturaal ko may ko tuuti teraangam ubbi butigam man bi may xam Aïcha fekk naa ko mu am oto boppam fekk naa ko mu jënd oto Aïcha bi ma koy xam fekk naa ko mu ubbi butigam gars yi sax ñu ngi ko doon tuumaal naan man maa ubbi boutique beeg maa ko defal nangam fekk naa ko mu yor xaalisam dem tukki ubbi boutique am di daan dooleem kon moom exemple la fekk naa ko ci liggéey laa ko xam ci liggéey laa ko fekk ñu ànd ci loolu ba yàlla def sutura donc ce que je peux dire que man je l'ai connu travailler mu yor otoom yor liggéeyam yor seen famille ci daan dooleem ci def ay publicité am ci loolu ak loolu kooku tam exemple la bu baax ci liggéeykat Mame Ndiaye Savon mi ak ñoom Jojo ak ñoom Mamy Cobra ak ñeneen ñi mel ni ñoom ay jàmbaar lañ yoo xam ne bi ñuy doog a démarrer seen business nit ñi dañ leen jàppe woon comme ay comédien ay nit yoo xam ni amuñu benn valeur waaye au fur et à mesure ñuy dem ngay xam ne ñi ay dañuy daan seen doole di liggéey tey soo demee Pikine Mame Ndiaye fa mu dëkk tey oto yu rafet lay dawal R+4 la tabax mi ngi dimbali ay nit mi ngi créer emploi te bi muy doog a démarrer nit ñi dañ ko jàppe woon comédien kon Sénégal nit mooy génn zone de confort am créer emploi pour boppam mention spéciale à Mame Ndiaye Savon même chose comme Mamy Cobra bi ngeen jàppe woon comédien fecckat nangam aujourd'hui chef d'entreprise la mi ngi liggéey et j'ai vu que ni gën na ma séduire barki démb dama ko gis muy jaay légumes am na xale yu jigéen yu bari yoo xam ne tey boo leen ni woon kaay jaay légumes fii ñu lay jaay affaire man du ma jaay pomme de terre du ma jaay soble du ma jaay nangam Mamy Cobra foofu nga ko jàpp foofu la liggéeyal jaayal sa légume jaayal sa pomme de terre jaayal sa soble jaayal sa naajo jaayal sa carotte y a pas de sot métier Jojo Glose bi nekk fii nga xam ne moom exemple la pour toutes les femmes du Sénégal mi ngi liggéeyam ak ñeneen ñi nga xam ne xaw ma seen tour mais gis naa ne ñu ngi daan seen doole temps yi gis naa sama benn xarit bu ñuy wax Sala moom mi ngi liggéey moom Sala dina yaakaar naa je pense que ni elle est en train de faire son travail temps yi gis naa ko mu ñëw ci groupe live jaayal sa ay mbubu jaayal sa ay yére Sala dina boobu yàlla na dem ba nekk complexe bu mag a mag bu ba raw Salimar Sénégal y a pas de sot métier na ku nekk génn sa zone de confort regardez aussi notre femme
Marème Bousso jabaru Babacar temps yi gis naa ko mu lancé aussi benn business am bu ñuy wax Saphir très bien Marème foofu lañ lay xaar ci loolu lañ lay xaar continuer ci loolu nga liggéey parce que y a pas de sot métier faut démarrer avec les moyens de bord ba ëllëg nga am une chaîne internationale boo xam ne nii faut tourner ci Afrique ci monde bi nga gis Saphir c'est ce qu'on a vu aujourd'hui aussi avec Oumy Ndiaye la femme de Baba artiste la ñoo bokk benn pax cantine la yor magasin la yor Guédiawaye di rey boppam parce que dafa gëm ne liggéey mooy maye tey madame Ndiaye Miss bientôt elle va lancer benn société boo xam ne elle va faire dans l'événementiel Miss Ndiaye elle va le faire bientôt elle va faire lii gars yi di def lépp les grands événements am ay bâche am ay chaise am ay décor am lépp merci foofu lañ leen di xaar vous n'avez pas de temps boo demee ku mel ni Mati Ndiaye jabaru Elimane c'est une très grande battante aujourd'hui elle gère le parti immobilier de son mari mi ngi jaay ay couches mi ngi jaay lu nekk Mati spécial Sala la même chose mi ngi am ay magasin mi ngi jaay lu baax foofu la ñuy xaar sénégalais kon jigéen ñi ay jàmbaar ngeen vous êtes braves continuez de travailler góor ñi tam ñun ñoo war a génn suñu zone de confort dem joob yi bañ a xeeb café gi bañ a xeeb was bi boo demee Chine da nga fay gis ay boo yoo xam ne ay dabaax cargo ay faramaren cargo nga dem ay okas cargo boobu ñoom Abdou da ngay xam ne sénégalais yi dañu bëgg a liggéey boo demee Chine gars yi nekk foofu ay jàmbaar lañ ay boo yoo xam ne ñi am ay cargo di dugg ci maquette bi di dóor xale yu jigéen yi sénégalais yi ñu ngi dem foofu di jënd ay dàll di def lu nekk kon travaillons mon frère Sénégal ñoo ko mun développé soo demee Italie tam boo yaa ngi fa di dóor États-Unis boo demee ay boy Sora ay Baye Ousmane ay boo nen suñu lijaay Moodu gars yaa ngi foofu di job nga dem Sandaga ñoom booy Moussa un jeune sénégalais boo xam ne Moussa bu Jili Fall nga xam ni tous les semaines wala tous les mois dina dem 2 fois Chine di dóor waar di liggéey loolu la ñuy xaar ci jeune sénégalais travaillons donc Sénégal daal gars yi y a pas de sot métier boo ñëwee ci làmb ji promoteurs yi yaa ngi leen gis ñoom Mansour Ba nga gis ni ñuy reyee seen bopp di liggéey ay jeunes promoteurs yu fi nekk Fallou Ndiaye Mansour Ba Makka pour le Sénégal et le Sénégal a besoin de ces genres de personnes le Sénégal a besoin de ces genres de modèles ku mel ni ay Elimane Lam le futur président de la fédération sénégalaise de football notre cher ami on lui souhaite du bien nga def li emploi bi mu créé fii ci Sénégal chez Katia nga xam ni c'est ay centaines de Sénégalais ñoo fay liggéey chez Katia bu Diamniadio chez Katia Dakar c'est important de le dire Sénégal y a des travailleurs mais nañu génn suñu zone de confort bañ a xeeb dara il faut qu'on travaille nga dem lu mel ni Clean Oil nos frères Guèye Bara Guèye Cheikh Mbacké Guèye des Sénégalais créé fii vraiment une chaîne de distribution de carburant ay station essence c'est important nañu job te bañ a toog fii di xaar lu waxtaan bi neex bu leen fàtte ni bu ngeen jëndee benn carton diwlin bu Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.